As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa fasalu ahla dikr ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di ñëwaat ak yéen ci sunu leçon ñetteel bi ci Ibnu Asir nu tolloon ci muqaddima bi te mooy lu jëm ci wàllu pas-pas te mooy al iman, te borom téere bi itam séddale ko ci al iman, al islaam, al ihsaan, mooy xaaji diine ci ñett yooyu lay tënku, mooy iman ak islaam ak ihsaan. leeraloon nañ ko. iman itam di loo xam ne lu jëm ci wàllu pas-pas la, mooy lu nit ki fas ci xolam. dañuy wax ne iman buñ waxee ponk yi mooy looy fas ci sa xol, di ko tudd ci saw làmmiñ, di ko jëfe itam ci say cër. nga xam ne nit ki bu xasee wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, su boobaa dañ koy jàppe aji gëm. dañuy jëflanteeg moom itam ni ñuy jëflanteeg jullit ñi, nga xam ne ku ko xasa wax kenn sañuta jëflanteeg moom nudul nooy jëflanteeg jullit ñi, ndax su boobaa ab jullit lañ koy jàppe, moo xam lu gëm la moo xam gëmu ko. ndax al imam Safii yi dafa wax ne dañoo digal ñuy jëflante ak nit ñi ala zawahir wallahu yatawalla sarair. ñoo jëflanteeg nit ñi, digal ñuy jëflanteeg nit ñi li feeñ, yàlla nag moo yor li ci biir. moo tax kon képp koo xam ne nee na mu'min nga, su boobaa dañoo war a jëflanteeg yow ni jëflanteeg jullit ñi, moo xam nag gëm nga ko wala gëmoo ko. bu fekkee loo gëm nga ko, subaa fa lillahi alhamdu. boo ko gëmul nag su boobaa itam sa diggante ak yàlla la. waaye jullit ñi moom suñu ñu la condamné ci ne doo ab jullit xalaa kulli xaal, wala doo ab mu'min xalaa kulli xaal, ndax yàlla moo xam la ca biir, waaye nit ñi li ci biti lañu leen atteloo xalaa kulli xaal. kon ñu tolloon itam ci fii borom téere bi di wax ne kitaabu ummul qawaidi wa man tawat alayhi min al aqaid. lii mooy téereb ndeyi keno yi ak li nga xam ne làmboo na ko ci ay pas-pas. ndeyi keno nag buñ ko waxee mooy baatub laa ilaha illallah muhammadun rasulullah mooy ndeyi keno yépp, nga xam ne lépp loo xamante ni bii rek nit ki bala koo mën a def bu dee lu ñuy def la, bala koo sañ a wax bu dee lu ñuy wax la ci diine, kooku faaw mu am pas-pasu gëm yàlla. maanaam gëm yàlla ci xolam, am pas-pas bi mu wër ne aji gëm la, mooy gëm na yàlla. su boobaa nag sañ naa jëf ci diine, ndax su boobaa ab jullit lañ koy jàppe, waaye am mu'min lañ koy jàppe, ndax baati seede yi nangu na ko. kon daal lii ndey ponk yi mooy nga seede ne amul benn buur bu dul yàlla, yonent bi itam yàlla ko yónni ala kulli xaal. kon looloo tax mu ne yajibu dana war lillahi ci yàlla al wujudu ak am. dafay tàmbali nag di lim ñaar fukki melo yi nga xam ne dafa war ci sun borom tabaaraka wa taala, ak ñaar fukki melo yi nga xam ne dafa jomm ci sun borom tabaaraka wa taala, waaye itam ak li nga xamante ni bii mooy li dagan ci moom, te mooy dagan buñ ko waxee mooy lu mën a nekk wala lu mënta nekk, mooy loo xam ne jamtal na ñaari mbir yi. kon loolu moo taxoon sax ci àttee xel ñu ne xel yii la mën a àtte mooy lum mën a saxal dëgg-dëgg kenn mënu koo dàq, mu ne kon ñu ne loola kon lu war la, wala lum mën a dàq te kenn mënu koo saxal ñu ne kon lu jomb la,
waaye loo xam ne mën naa sax mën naa bañ a sax loolu la ñuy tudde lu dagan kon melo yi nga xam ne ci lañ jëm mooy melo yi nga xam ne moo war ci suñ borom tabaaraka wa taala moo tax mu ne yajibu dana war lillaahi ci yàlla al wujudu ak am yàlla war na ci moom mu nekk lu am wal qidamu ak jiitu yàlla it kuy jiitu la jiitu goo xam ne laa bidaaya lahu amul fenn fu mu commencé kasaa naka noonu al baqaw ak des yàlla it kuy des la des goo xamante ne bii itam laa nihaaya lahu amul fu muy yem wal xinaa akuk doylu al mutlaxu ba di buñ joyal am goo xam ne matale na ak doylu itam mooy soxlaalul kenn dara nit ñi ñooy soxla di jëm ci moom waaye yàlla moom soxlaalul kenn dara loolu itam dafa bokk ci ay meloom kon ak am muy benn ak jiitu muy ñaar ak des muy ñett ak doyloo boppam muy ñeent waxul fuhu ak wuuteem itam li xalqihi ñel ay mbindeefam bilaa misaal ci lu benn misaal wala lu benn kem maanaam yàlla wuute gu mu wuute ak mbindeef yi ci amu ci benn kem mooy amul kenn ku mu yamal wa wahdatu zaati ak benn jëmmam wa wasfi ak melo wal fi xaali ak jëf yàlla itam kenn la waaye kenn la ci jëmm waaye kenn la ci melo waaye itam kenn la ci jëf jëmmi yàlla itam nuroowut ak jëmmi mbindeef ndax jëmmi mbindeef dafa composé woo ci ay xaaj waaye jëmmi yàlla nag composé wu doon ci ay xaaj nga xam ne kon yàlla benn nekk bennam ci jëmmam jooju melut ni jëmmi mbindeef ndax li ko waral mooy jëmmi mbindeef dafa composé woo ci ay xaaj moo tax nga mën a wax ne tànk comme nañ ko daan waxe tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ gannaaw biir mbagg bopp loolu mooy composant doomu aadama yàlla nag jëmmam composé wut ci loolu mooy juróom benn melo yi ak am muy benn jiitu muy ñaar ak des muy ñett doyloo boppam mooy soxlaalul kenn dara muy ñeent wuuteeg mbindeef yi muy juróom nekk kennam muy juróom benn maanaam kennuk yàlla nga xam ne yàlla du ñaar du ñett waaye kenn la loolu mooy kenn la nag daa matale ci jëmm waaye ci melo ak ci jëf mooy juróom benni melo yooyu juróom benn nag boo ko mooy ci ñaar fukk daañu dese fukk ak ñeent daañu ci ñëw wa qudratun ak kàttan iraadatun ak nameel kàttan mooy yàlla ku am kàttan la mooy lu mu bëgg amal ko iraadatun ak nameel yàlla itam lu mu bëgg mu am ilmun ak xam-xam yàlla ku xam lépp la xayaatun ak dund yàlla itam kuy dund la dund gu sax samoon ak dégg la yàlla itam kuy dégg lépp la waaye kalaamun ak wax yàlla itam kuy wax la basar ak gis yàlla itam kuy gis la si yii nag waajibaatun lu war la daa bokk ci melo yi nga xam ne dafa war ci sunu boroom tabaaraka wa taala loolu itam boo ko xoolee ay melo la mooy kàttan ak nameel muy ñaar ilmun muy ñett xayaatun muy ñeent samoxun muy juróom kalaam juróom benn basar muy juróom ñaar waaye kam yi nekk ci moom la ñuy mooy boo ko boolee moom lay joxaat yeneen juróom ñaar ndax xuddura kàttan lay firi ki am kàttan moom la ñuy tudde xaadir maanaam ki melaw kàttan nekk ci moom la ñuy tudde xaadir mooy ki am kàttan kooku muy benn iraada nameel ki melaw iraada ne ci moom la ñuy tudde muriid muy ñaar ilmun xam-xam ki melaw ilmu am ci nekk ci moom la ñuy tudde aalim muy ñett xayaat mooy xayyun yàlla xayyi mooy aji dund kon ki xayaat ki melaw dund nekk ci moom mooy xayyun mooy aji dund samoon mooy dégg ki melaw dégg nekk ci moom mooy samia aji dégg kalaam mooy wax ki melaw wax nekk ci moom mooy mutakallim
basar ki melaw gis nekk ci moom mooy bashir mooy aji gis di seexu mubaalaxa mooy gis goo xamante ne bii gis la goo xam ne bu dee ci sunu borom tabaaraka wa taala amul fenn fu muy yem loolu nag boo ko boolee mooy xaadir ak murid ñaar aalim ñett xay ñeent samia juróom mutakallim juróom benn bashir juróom ñaar melo yi ak ki ko melowoo boo leen boolee ñaari juróom ñaar daf lay jox fukk ak ñeent boo ko boolee juróom benn yiñ limoon daf lay jox ñaar fukk loolu mooy ñaar fukki melo yi nga xamante ni bii mooy melo yi war ci suñu borom mu mel ne léeg-léeg mën naa am nit ku laaj ne waaw lu tax kon ci seexu mubaalaxa léeg-léeg ñu koy jëfandikoo ci nit naan diw mi nangam la ci di ko jëfandikoo ci ndax seexu mubaalaxa mooy siyaadatu fil kasra wal mubaalaxa loolu moo ko wutale ismu faa'il buñ ne diw aalim la mooy koo xam ne aji xam la waaye buñ ne alim la mooy koo xam ne ak xamam day gën a continuer waaye nag bu dee ci doomu aadama day am fu muy yem ndax nit daa am fu muy yem waaye bu dee ci yàlla amul fu muy yem loolu moo tax sax melo yi nga xam ne léeg-léeg moo tax léeg-léeg ci yi ñuy jëfandikoo ci afaal yi léeg-léeg lu mel ne kaana maanaam boo ne kaana zaydun naiman zayd nekkoon na koo xam ne kuy nelaw la wala di aji nelaw boo ko jëfandikoo ci sun borom tabaaraka wa taala duñ bokk maanaam boo ne wa kaana allahu xafuuran rahiman kooku wa kaana allahu kaana walam yasal yakun kooku day moomatu sifa lay nekk mooy sifa si day nekk loo xam ne lu sax la ci sun borom tabaaraka wa taala wa kaana allahu xafuuran rahiman du loo xam ne lu paase la rek waaye jëmmi kaana walam yasal yakun lay melowoo kon loolu bu dee ci sun borom tabaaraka wa taala ci ñi nga xam ne lii nag dafay laal ci grammaire waaye loolu moo tax waaye pour gën a leeral ne ay melo yoo xamante ni bii suñ ko ajee ci sun borom tabaaraka wa taala day nekk melo yu sax ca moom sax goo xamante ni bii amul fu muy yem kon léeg-léeg di ko dégg mooy wane ne rek yàlla bokkut ak mbindeef yi ci benn melo ci benn anam moo tax fi zaat wal wasfu wal fi'l amul benn luñ ñurole kon ñu continuer wa yastaxiilu dana jomm nag diddu haasihi sifaat safaanu bii la melo yi ñu la waxoon seeni safaan day jomm ci yàlla maanaam melo yi ñu la waxoon yépp safaan bu dee ñaar fukk la seeni safaan day nekk ñaar fukk kon ñaar fukk yi war ci yàlla seeni safaan mooy ñaar fukk yi jomm ci yàlla ba ci njëkk mooy alxadamu ñàkk da nga ne woon yàlla ko am la kon ñàkk day jomm ci yàlla alxuduus ak sosu da nga ne woon yàlla ku jiitu la kon am fu mu tàmbalee day jomm ci yàlla saa lii nag lil xaadisaati ñeel na mbindeef yi lii mu wax léegi mbindeef yi la ñeel waaye yàlla moom ñeelu ko kasaa naka noonu alfanaaw ak jeex yàlla yaa ne woon ku fi des la kon jeex day jomb ci moom wala iftixaaru ak aajowoo yàlla woon ku doy loolu lay boppam kon aajowoo kenn wala aajowoo lenn su boobaa day jomb ci yàlla xudda danga ko limaale waan yu maasala ak mu yemoog mbindeef yi yaa ne woon yàlla ku wuteeg mbindeef yi la kon yemoog ñoom day nekk lu jomb ci moom wa nafyul waxda ak dàqu kennal yàlla yaa ne woon itam kenn la kon dàqu kenn suñ borom loolu itam day jomb ci moom kon loola ci mbindeef lañ koy aj waaye aj sun ak lottu yàlla yaa ne woon ku am kàttan la kon mu néew doole day jomb ci moom karaahatun ak sibeel yàlla yaa ne woon ku lu mu bëgg mu am kon lu mu bëgg mu bañ a am su boobaa loolu day jomb ci moom jahalun ak réer yàlla yaa ne woon ku xam la kon réer day jomb ci moom wa mamaatun ak faatu yàlla yaa ne woon itam kuy dund la kon faatu day jomb ci moom wa samam ak tëx yàlla yaa ne woon kuy dégg la kon tëx day jomb ci moom wa bakkam ak lu yàlla yaa ne woon
kuy wax la kon lu day jomb ci moom aman ak gumba yàlla ne woon kuy gis la kon gumba day jomb ci moom sumaatun ak noppi loolu da ko daanele ay bayit bi waaye sumaat sax dafay jomm ci yàlla ndax yàlla kuy wax la kon noppi jomm na ci moom noppi nag kon ci mbindeef lañ koy joyal yajuusu dana dagan itam loolu nag mënees na ko tënkaat ci ñaar fukk yi comme niñ ko waxee woon ndax boo xoolee al adam muy benn al xuduus muy ñaar al fana muy ñett al iftixaar muy ñeent al mumaasala muy juróom nafyul waxda muy juróom benn kon ñàkk muy benn sosu muy ñaar jeex muy ñett aajowoo muy ñeent yemoom mbindeef yi muy juróom dàqu kennal muy juróom benn yooyu nag boo ko booleeg juróom-ñaar yi ak juróom-ñaar yi melo yi ka ko melowoo day nekkaat yeneen juróom-ñaar boo ko boolee muy ñaar fukk maanaam aj sun lott lay firi ki lott moom la ñuy tudde ajis muy ñaar karaaha ki amuk sibeel la ñuy tudde kaari muy ñeent ndax moom ngay jël boole ko lim doon muy ñaaraat kon yeneen ñaar yi ak ñaar yi muy ñeent jahlun jahlun mooy réer jaahil muy juróom benn mamaat mayit muy juróom ñett samam asam muy fukk bakam abukam muy fukk ak ñaar aman ama muy fukk ak ñeent boo ko booleeg juróom benn yee muy ñaar fukk yi nga xam ne dafa jomb ci sun borom tabaaraka wa taala xam naa bëggoon te mën nañ koo daal di yamale fii ngir xëy na bañ mu gën a gudd lool ndax lu mu gën a tënk rek xëy na dana gën a jàppandi ci mbokk yi nga xam ñoo koy topp kon ñu ngi jéglu bu baax di siyaar ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala